Bonne fire, bonne hypocrisie. Les amis, we're gonna burn it. Bury Satan. Run it! Thank you.
Thank you.
elevation, elevation. Yagasugi innovation, education, meditation. Strictly TV. Manda Abraham So Fly. So basically DJ So Fly. Manda di nuyu wa Senegal yep. So ñu ngi fi right now Gambia, all the way from England, Edinburgh, Scotland. Big up yourself, you know. Wa Senegal yep. Manda di nuyu. Especially Medina Retrace, Angle 4. Ñun ñepon ci biir, okay? Nuyu na la ñepp bu baax. Musique yi reggae bi mu ngay dox bu baax. Like Gambia fi like ñen rek torop way tam Senegal mu ngi fa. Musuma play Senegal nak, but like man ci biir, like basically dama dem Senegal all the time why mangi look for suma ñëw fofu non dal na fa am ma fa def dal. So Senegal ne expect DJ So Fly na nek ci biir, you know, yep. Wow, affaire bi mom nek na affaire bu rafet, ñu fi nek yep contane. So gaay dal ne affaire bi dal ci ngi mune yoko sax mu jëna ne like affaire bi nek na affaire bu maga mak. Album bi gëna na légui ñëp nañ ci tek seen bo ñu ko mëna jënda ku nek try hall fa la ko mëna amé essay lu mu def dafa nek ligé bu mag bo xamné like doomi réew mi ñuko def fi bari wu tamit on sangam ngay yobbu musique am international ñun ñëp dañ content ci lolu motax buma yégené affaire bi ni la démé mu yégal mako awma ben taxaway motax bi légui man ci kom bi légui. So essay li mo def lu mag la ku ko mëna jappal nako dina jappalé. So affaire non la affaire musique mom mel non wa essay lu mu fi def dal amul fen, it's a big thing. Hip-hop nation, elevation, Yagasugi innovation, education, meditation, strictly rap. Ok, donc amis téléspectateurs, je suis là avec une sista de la Gambie encore une fois. Il se nomme Ndey Fatou, son nom est Bala Santé. Yaman, nakam yaay cool. Oh my fine, sante yalla. Bad mom dafa dem nak, ngeen balal ma. Yum na nga yuxu ba son. Son na. Wachal, wachal. Doyna wachal. So direct, how gay mom may lolou tay xaw. Yambut. Okay, mën nga introduce yourself rek ni ci xam yow yaay kan ak ci lan nga yëngu fi ci Gambia. Okay, man may Ndey Fatou ba ang di liggéey ci affaire musique. May won promote show bi. So it was a very successful show. Niñ ko bëggee démé won na nonu ci katane yalla. Di jaajeufal ñepp di contane ci Gambia ni gëna yépp parce que gëna nañ woné nañ seen bop woné nañ né essay seen boss la ñepp gëna nañ jappas ci ñu contane bu baaxa baax appreciate ko parce que essay dafa nek Gambian bo xamné he is very proud to be a Gambian. So motax bi Gambian bi gëna sé fekkasi ko man dama ci contane lol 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 mu am fo xamné dina fa yobul level am ci musique parce que loy def lu né tay sa wa dik yeguñ ko rek man pour man deflo man gisuma sa musique ne mu ngay dem way comme ko dem nga sa wadi ko appreciate ko be gene mun la support ci live performance dafa neex torop mu nekk luñu appreciate torop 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 di gere mu wa Gambie yeb di contane ci mbolam ko xamne ñu nga ko bëggutul mënon bëggona ñew tam te mun lañu tam ñu ngay contane ci yow bu baaxa baaxa baax. Senegal nak ak ñeen fay ñew wa Senegal ñu ngi way xamna du sori wante legui te inshallah parce que ñu fa bëna plan ay yenen affaire tam yu graw parce que Senegambie lañ wax Senegal Gambie yobena la essayer doomi Senegambie so su defé Gambie lu neex war nañ ko mëna ñew raxas def raxas bi Senegal ci yoon. Hip-hop nation, elevation, Yagasugi innovation, education, meditation, strictly okay, donc amis téléspectateurs de Walfou TV, je suis là avec un papa, un tonton, un grand, un tout, n'est-ce pas? Donc c'est Pape Omar Ngom du Super Étoile. Comment est-ce que tu fais? Ça va très bien, alhamdoulilah. Comment est-ce que tu fais? Comment est-ce que tu fais? Comment est-ce que tu fais? Avec Super Étoile? Oui, non, il y a un ami qui est très bon, qui est un ami qui est un ami qui est un ami qui est un ami. So mom Sweden la rek nek producteur fofu nonou nek ko xamna ne ki ni di mi ngi bay waram ci musique bi bu baakha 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 baax ci lu jëmele musique africaine ak ay ki muy nak liggey ak jamaican yu bari ay americain yu bari ba yalla def mu am envie vraiment retourner wat bac ci ay sourcesam pour dew liggeyal rewom pour liggey africa pour ñew nek plus que waykat comme ni mu nekk producteur mo nekk waykat album nak mu guéné ko mu né nak dafa am rêve wa Super Étoile ñeu jappalé ko ah comme nak nekk na xalé bu baax ci ñun mané Assane Thiam wax ñeneen ni né nañ ko jappalé rek comme nekk nañu di nekk teug ci mbalax mi yalla am lu mu ñu may ci mbalax mi ñu def Dakar Kingston ak Youssou Ndour tamit mu am lu mu ñoxé comme mom régulé teug tamit duñu wara tax tamit ñu dem explorer lenen def lenen comme ci jamono yi ni war nañ ko am tourné am nañ touti temps ñu jappalé ko rek duñu yakal dara. Ok jaajeufal ñu ngi lay jaajeufal bu baaxa baaxa baax di la jaajeufal ci disponibilité bi yaangi ci Walfou TV Hip Hop Nation loy wax gaani hip hop bi ma ngi doon waxtaan légui ak wa yatfo yi quoi franchement ma gis na né amna joko ñu wara joko ñun ak rappeur yi ak traditionnel yi ak ñi def musique acoustique ak gaay def disco DJ yi ak ñepp couche yep musical yep ñu am ay jokay joko bu ñuy joko pour que musique sénégalaise bi
di jëm kanam. Hip-hop nation, elevation, Yagisiki innovation, education, meditation, strictly proper. Ok, donc amis téléspectateurs, nous sommes bêtes figaï, ça va convaincre ni. Ablaye Mbaye bi ñu négué ci auto bi bi mu xifé kenn déggu ko mais bi mu ndéké la yor waxtaan bi bi añ bi résé wala bi ndéki bi résé Ablaye Mbaye nopi wat quoi bro ki say bu lékul da na nugum dem ni bokku ci auto bi bu léké may ñu ñaari lepp gaay yépp toj bu bir bi waccaté mu togaat Ablaye Mbaye nako ya ngi ci Wolf TV ya ngi ci jamm yé ma ngi ci jamm bu baax ma ngi bëggé gaay yi xam nga rek affaire mom dañu bëgg mu baax ni motax ñu am choono mais choono banex la xam nga choono mom bu nekké choono banex rek alhamdullilah mais effectivement suma xifé batterie dafay plat day plat xam nga batterie su plat wé gagne da ngay war do am doolé do am force mais nak yow suma né ba Sénégal dina wax liñ fi nekk xamna yépp liñ fa liñ fi nekk won dossier ma ngi yépp waaw yépp na yépp nak mais non contane ñu ci essay sama waji yalla mom bolé ak mom xam nga wa mom ay bagage okay wa bagage la okay légui xam nga man luma bëggona nga yegg ma yegg la nga égalé yégal wa mais xam nga fi né li ma ngi soga yow ni tax xam nga net dima waxé dégg ni nékégul non nalawu ñu ko tay mom no tay mom problème dékk problème dina nalaw mais dama son nga yegg ma yegg la bu ñu dé ay sex sax moy li ni dundal. Ok, amul problème. Ok, donc je suis avec Mr. AC, Mumbai Trench Soldier, up in this building. N'est-ce pas? This is my brother from another mother. Nakam, y'a un cool? Ouais, santé bu baax bay. Jam. Yeah, everything good, jerejef. Yeah, man. Gaay yépp content nañ. Wa orchestre Super Étoile bi la accompagné won. Ñom ñëpp ay yat ma cham, gaay wa yat fu Gogo, Jojo ak Dragon parce que Gogo actuellement mom mi ngi Morocco, n'est-ce pas? Gaay yépp ils ont aimé hein, they all like, n'est-ce pas? Donc juste rek pour wax avant ñuy ex ci mbir mi, initiative bi fan la joggé? I mean, initiative bi mom li ci ñëk moy dina sante Yalla ak yonent bi gërem suma ñaari wajur yi di gëna sante suma wasila di Cheikh Ibrahim Niass mi nga xamné lepp lu am rek ñu no gënaaw man ci mom la baax mi ñëwé ñu no dem seen Inies lifin bi nak mom dañu remercier rek dama gëna gërem rek gëna sante Yalla yu no ndik affaire bi du mun dimbali Yalla la waaw buñ amé yéene bëgg def dara am pass pass Yalla jappalañu ci mu dem dañuy sante Yalla rek waaw xamné bu li amé mun nañu def lu ko daxa mun nañu def lu ko gëna am doolé dal di contentam ñëpp ñi nga xamné tew nañ fi ñëw support ciment you know like Super Étoile ñom déplacé wonañ té Super Étoile ñep xam nañ sen doolé ci musique ci aduna bi ak sen respect ak sen professionnel so lolu rek benen affaire la am nga ku melni Ablaye Mbaye déplacé bopam ñew ku melni Gogo Yatfu Jojo nga xamné suma xarit la you know ma main man Dragon mom tamit ñew represent you know am suma friends Loot and Fire Norris man yow mi sa bopa you know won contane dal awma dal lu bari luma wax lu du di len gërem di len sante di ñaan Yalla rek yokal li ñu gëna mëna def li lu bari you know bring di gëna dëgëral dal digënté Sénégal bi dal ra taxal ye ay li ngui koy wax bari na nak machallah muy melni dëgg han waaw ndikte nit ki amin fi nga joggé rek nga am ba paré man suma né gambien la amut gambien buy dund fi té dundul Sénégal non la Yalla bilé non la Yalla construire sun bor Sénégal bi non la taxawé Gambie ak Sénégal amout Sénégalais buy dugg dundou Sénégal té mënouta jëflanté Gambie amout Gambien buy dundou Gambie té mënouta jëflanté Sénégal budou affaire bi du yëfé dëgg la ci man mais dëgg la non la ko Yalla défé kon dëgg bobu dañ kon dama koy jëma nangou rek nangou ko ci lané. Ok, man suma sister, suma elder sister, mo ngi Gambie filé sey fil am borom keur n'est-ce pas? Donc de passage man koy big up bu baaxa baax n'est-ce pas? They say you drop down a new album, it's the third one. Yeah. And it's like blind must be led, hungry must be fed. Bokay tek ci wolof moy? Moy gumbo gi fokk ñu jité ko ku xif fokk ñu jox ko mu lek. Okay, donc they say you drop down a new album and it's the third one. Album yang ko tuddé blind must be led, hungry must be fed. Bokay tek ci wolof lan la lay jox? Wa moy rek
silma xey fokk ñu jité len ñu xif fokk ñu lekkal len buñ ne silma xa neewul ne ku ñak bur la silma xa moy nit nga dund di xol te gisul réalité moy deug la rek yépp dañ ko ci yëfi deugul rek du yëfi liñ du yëfi comme ni déggé ko direct translation comme buñ ne silma xa nga fokk ne dañ ne ku amul bur ndik nit nga xol lu gisul comprends nga so affaire bi pour yëfi gis gis la ak yëfi yek yek li nga xamne moy indi evolution you know what I'm saying hungry must be fed moy rek lolou moy gëna ku xif fakk ñu jox ko mu lek ndik wa ku xif mëno koy won mëno koy jangal dara ndik yow tay bo xifé tok ci école lu nit ñi woné woné lu teacher bi tic do ci mëna jëriñu dara you know what I'm saying way xam nga nit boko jappalé jox ko boko waxé dina la mëna déglu moy li olof naan kula jox añ jox la kula jox ndek jox la añ bu la digé rër nga gëm ko moy comme digé gi ñuy digé té duñ ko def xam nga lolu day gëna ñakalo nit ñi patient duñ am time muñ waye xam nga nit balang koy ligéelo mu am yaakar ci yow té yaakar gogu dafa am nu muy nokoy défé ndax mu mëna nekk ci mom so lolu moy rek di xif bi nit ñi xif you know so yeah. Okay légui album yi nga gënné ko hein Yanko Velise sous la bannière de Bright Light Record wala Bright Light Entertainment Bright Light bi lan la au juste label la ak fan la jëm Bright Light label la ba paré at the same time production company la dinañ produire son dinañ défar ay album dinañ def ay entertainment business lepp lo xamné rek mu ci fi entertainment business bi ak art bi and music Bright Light nako def ñëwé ci théâtre gala whatever lo xamné rek promotion la pour entertainment rek Bright Light ak ci biir lolu OK donc ci projet Bright Light yi gis na ci projet bo xamanteni ni ben rhythm la ce rhythm la yow gis na Ali Cham tek na ci sound Khuman tek na ci sound Kepulton tek na ci sound Sisla Kalanji tek na ci sound yow tek ci sound gaay yu bari tek na ci sound ci bopam Norisman ci bopam Sisla Javinci Monga you know you name it Jack you're even about to voice it to Ginger so moy lolou yep legui man damay bëgg genn ci rhythm bi bëgg dalis wat just a little bit ci Afrique ñi manam ñi nga xamanteni ño nekké Sénégal ñi nekké Gambia ñi nekké all around dëkk bi fi ni n'est-ce pas what can they expect from lan lañ mëna xaar ci Bright Light Entertainment I mean ñu ñay xaar rek entertainment yu bari moy mbekté yu bari ñeu ak ay yu bes yu bari yo xamné talent yu bari yu Bright Light na regéné because Bright Light is all about talent go find talent set ñi nga xamné ñu ngi ci biir art bi lepp lo xamné nit mën nako def bégal nit ak yok nit xalaat gëna develop sun culture tam you know lepp lo xamné rek research bo xamné mën nañ ko def pour gëna yok sun level ci entertainment business bi rek ñun ñu ngi ci lolu you know what I mean yeah okay donc Bright Light Entertainment n'est pas donc nako gaay xaar deglu ko bu baakha baax ku ci am talent ku nek donc dina fexé liguey ak yow jëma push up sa bagage mu jëm ci international n'est pas okay donc essay gënné nga album actuellement ci lan nga tollu parce que def nga ñaari show hein après fan nga jëm ak album bi waay ma ngi jëma mom ci aduna bi tudi wol album bi taxawul dafa wara dem ci aduna ci because li ne ci album bi newul ne dañ ko wax rek pour Gambie wala dañ ko pour Sénégal li xew ci Gambie li xew Sénégal mo wour aduna ci fep aduna bi rero mo fi ne ñaka jappalante amna fi xébanté amna fi té yoy yeb ci ñaka gis gis la moy indi ñu ne blind must be led xam nga ñaka yermande ñaka dimbalante bi tam néna fi motax ñu ne len tam di hungry must be fed so affaire bi message la bo xamné dañ ko jël pour sen ko to the world pour aduna ci lepp xam nga fepp fo xamne doomi adam mang fa difa dund mun fa am teranga ak fepp fo xamne doomi adam mang fa difa choono jema jefo wax ci bala ngay dem international nak pour def ji xeyna promotion album bi est ce que Sénégal mun nañ am even boudé ben show bu baax ñu ñam li ñu gis fi ak yow wa yafu luton fay ak nourishment bu baax affaire bi Sénégal bi la waxna len ko affaire bi Sénégal bi la yeah bo agné Gambie da nga wara réré Sénégal bo ndéké Sénégal da nga wara agné Gambie you know so ken mënu ko xar ñaar Gambie ak Sénégal mën nañu hypocrite lu ñu neex nak suñu biir mais li fa né mu fa
ku yewu dajé ak mom ku ku teud gis ko ku jog so lolu munuñ ci ene ñun dal liñ ci taxaw moy jëm ko fimné ni generation bi nga xamné moy suñu boss ñun ñu jëma déggal affaire bi ndax affaire bi génné meññit bo xamné xalé nañ ci njëriñu ñun ñu njëriñu ci ñun moy suñu doolé. Yes, what's gonna be point of your life bay mais noy mëna féké suñu jotay nga koy yak sama jëss dara yow boy bi boy no xam nga essay mom limi woné ñep noko soxla mom nitu nit ni la ta fu mu ti ñew di jël temps wax mom du yakamti ay mbirum da koy jël temps wax la lu leer mais abal mako 2 minutes ma doxat lako mok yi deg ngeen de Ablaye Mbaye mo ñu fekk may de sama interview mu yak ko. Ok Thioro Diop légui lu ci mënd di am rek juste nga wax sa bottom line. Wa bottom line bi moy rek na gaay préparé xamné fim nekk mom paré nañ pour lancer ay message ay entertainment you know yo xamné Ablaye Mbaye mi album ma ngi ñew single am ak mak mom suñ vidéo bi ñu koy défé fo xamné duñ ko wax ken way ku gis xamné mbir me ngi dox yo bi boy hip hop nation you know big up all the time. I mean ken amul sa fay boy bu woyof nga ku bax nga ci li ngay def te ku ci ibé ku nga kon lepp li ngay def rek pour sa liguey ya xam fi ci bëgg mu tollu yalla la ci yalla jappalé ak képp kuy def job bien way nice na big up watch out for B-boy hip hop nation Wolf TV you know B-bo big that's the cameraman out there ya gëna dima jox yu bax nako gaay séti yesay. This is hip-hop, we gon' last forever. Hip means to know, it's a form of intelligence.